ci mois de décembre atum 2019 lañ jébbal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou loo bu njëkk projet Karamati Xatu Yadi di xasiday Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dañ koy bindaat. loo bu njëkk boobu nga xam ne moom lañ jébbal Serigne bi juróom-benn diwaan moom moo ci nekk di li tàmbalee ci numéro 9 ba 14 ci alxamis dëppoog le 4 juin 2020 jébbalaat nañ Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñaareelu loo projet. bu ko defee nag ñu tëjee Serigne bi. li nga xam ne mooy programme bi mu def ci xasida yi di liggéey ndax xasida yi mag ñi yàgg nañ cee liggéey bu njëkkaan ku bëgg ak xasida da nga ci daan sonn lool nga xam ne di ko nasxuloo mag ñi ndax bu njëkk xasida yi moo lu ñu ko woon mu yaatu kon bu ko defee balaa timis gee dugg rek ñu yeggalee waxtaan wi maanaam wàllum bind xasida sëñ bi daa amoon ñu koy bindal bokk na ca sëriñ Hamzatu Jaxate ku ci siiw la woon moom daanaka bokk na ñu ci gën a siiw sëriñ Masamba Mbakke ñu ngi ciy ziar baax a baax sëriñ Modou Faye Baye Fallou sëriñ Masamba di suñu mag ju baax a baax ndeysaan fële ca Italie bu ko defee maanaam daa am ñu koy toxalal foofu la taarixu nasxu commencé ci wàllum xasida yi ci jamonoom itam wàllum mool commencé woon na ndax maam Cheikh Anta am na lu mu ci jëloon mool lu ko indil ko sëriñ bi ba sëriñ ba yéemu ci lool ndax la ko taxoon sax lay taarix ja mooy sëriñ bi daa bindoon ay xasida teg ko ci mel ni lu ko weer bëgg mu waw maanaam taw ba taw ca mbind ya far Cheikh Anta mel ni loolu da ko def al mu ne ko dinaa la ko defal noo xam ne nii taw dootu ko far daal di ko jël moolu ko daal di ci jël lu bari moolu ko indil ko ba sëñ bi am lu mu ko ci fàggul am na tam naar bu dëkk Madinatul Munawwara bu ci jëloon ay xasida moolu ko nga xam ne ba fi mu nekk nii am na ci mbokk yi ñoo xam ne gardé nañu mool yooyee noonu ci jamono sëriñ bi kon daa mel ci jamono sëriñ bi commencé woon nañoo mool waaye taxut woon xasida yi tasaaroo lool ñu dem ba sëriñ Abdou Lahad ki ci gën a farlu booy xool ndax sëriñ Modou Moustapha sëriñ Fallou bi ñuy doog a ñëw daa mel ni maanaam sàmm mbirum sëriñ bi ak taxawal jumaa ji ak yu demee noonu ak defar Touba liiñe ko doxal ko ba mu doonum dëkk bu sosu bu dëgër bu toog loolu da leen a gën na yitteel lu mënti doon moo doon seen liggéey waaye sëriñ Abdou Lahad bi mu ñëwee ci la tàmbali nag dugg ci yeneen liggéey yoo xam ne maanaam bu njëkk taxut woon mu kii lool ndax jumaa ji noppi na dëkk bi macha allah léegi nag mën nañoo dugg nag ci yeneen ak yeneen mu commencé di moolaat xasida yi di ko yaatal di ko def ay diwaan qur'aniya ay diwaanul amdaax diwaanul ahadis annabawiya yooyu yëpp mu def ko noonu waaw di ci jàmbar lool moom Cheikh Abdou Lahad yal na ko yàlla fay mboolem magam ña ak ñi ko wutuwaat bim kiyee itam ku demee ni sëñ Saalix moom itam liggéey na ci lu am solo ci wàllum mool xasida yi ak gën koo yaatal mel ni itam am nay murid yoo xam ne ay imprimerie yi la ñu yor ni ki sëñ boobu sant ñang ak ñu mel ni moom maanaam bari ay librairie yoo xam ne ni ci li mu jëngu rek mooy mool mbindum sëriñ bi am ñoo xam ne sax duñu xëy na xalifa wala ay kilifaay yoon yu waaye dañoo jóg rek ngir bëgg cee liggéeyal sëriñ bi di def tatawaa liggéey yooyu nag ñàkk na am maanaam ak saytu ndax kenn ku ne da nga ko daan def na nga ko mënee rek nga xam ne duñu muraajaa bi néew lool nga xam ne ay nit day moolu ko xasidaam bëgg ñu wecce ko rek tax mu ne diwa ko topp te diw sax mën na ko ñàkk topp yooyu yëpp di yéeme ndax diwa ko topp di borom xam-xam bu màgg a màgg te nga fekkaat te yoo xam ne ni diw loola moom du ko topp di ko ca kii di lu yéeme day xaw a doy waar wala nga gis ku mbindam rafet rek mu jël di binde na ko neex di rafetal ba far yàqub xasida ga yooyu yëpp da ciy am waaye nag Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee xasida moom daa bokk ci li nga xam ne wax dëgg fa yàlla moom daa xam sëriñ bi te ko xam sëriñ bi xasida moom doo ko ginnaawal mukk ñu ngi sant yàlla bu baax a baax bokk na ci li nga xam ne suñ jëmm ju xeebu ji dénk nañ ko ay yoon nga xam ne wax nañu maanaam ñu góorgóorlu ci xasida yi am na ci boo xam ne bi ci mujj keroog dane ma na ngeen góorgóorlu ci alxuraan ak xasida yi ak wérdu wi keroog noonu la ma ko waxee te bu dee julli la jaamu yàlla ngeen maanaam loo gën a teewlu rek mu gën a baax xam nga loolu mu ngi noonu moom kon xasida yi
ni mu ciy wax rek moom da ci nëbbut dara, lépp leeral na ko. doy na sëkk mu ne la maanaam waxoon nañu itam nañu xasida yi lu ngeen bëgg moo ci gën a gaaw. waaw lu ngeen bëgg moo ci gën a gaaw, kon mat na fonk lool. bi mu jógee nag ñëw fekk am ñu doon góorgóorlu ci xasida yi, am ñoo xam ne jàmbaare lool di ay sëti sëriñ bi commencé woon di bind, ni mu koy waxee moom Cheikh Ahmadou Mountakha samay doom commencé woon di bind xasida yi di ko toxal, ni ko sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadim Xaadim mi ma fi junj léegi, ak ku demee ni sëriñ Jili May ñu koy tuddee sëriñ Abdou Khadir Maymuna di bind mbindum sëriñ bi ay masalik ak yooyu yëpp, ak xasida yi ñuy durus ak yi ñu yëkkati di ko bind ci mbindum ordinateur. sëriñ bi ne yàgg naa koy dégg di ko gëstu ba am ci firnde ba am ci lu ma wóor. nee na ba ma ci amee lu ma wóor nag seen yitte ju kawe ji ci laa leen fekk si, maanaam nga xam ne lu ñu bind dinaa mool lépp fekk maa ngi noyyi. moo tax ma ne buñ yeboo kon ñun ñi safoo xasida ñu ñaanal ko mu yàgg noyyi. ci la commencé nag di bind di mool yooyu diwaan yooyu nga xam ne ki ko njëkk a tàmbali mu ngi ci maanaam moole woon 1 ba 7 sëñ bi mu ñëwee tàmbalee 8 bi mooy minal baaxil xadim bi mu ko tàmbalee daal di nag jël liggéey ba jébbal ko sëñ Cheikh Fatma moom Serigne Moustapha Al Bachir doomam ju baax jooji yi di yëngu ci wàllum librairie bi mu ko jébbalee ci la commencé nag tuddee nag kii bi karaamati xattu yat yi maanaam loolu yëpp di tawfeex ak kéem lu yéeme ci mbindum sëriñ bi daal di commencé nag 9 ba 14 bi mu defee 9 ba 14 mooy duf amu njëkk bi décembre bi passé la ko génne. ñaareelu dufan bi mu génne ko alxames ji weesu yaakaar naa ji ko jiitu ci mois de juin bi ci shawal weeru kori bi daal di ko génnewaat di juróom benn moom itam tàmbalee 15 ba 20 loolu lépp nag amoon na ay statique te ki ñu ci defoon ci projet boobu. projet bi liñ ci defoon am na luñ ci leeral mooy tur wi mooy karaamati xattu yat yi li ko tax a jóg mooy bindaat xasida yi toppwaat ko moolaat ko yaatalaat ko ci mbindum arab ak mbindum daara niñ ko xamee fii ci suñu réew mi ndax dañ naa mbindum daara ak mbindum arab moo tax ñu tuddee ko noonu waaye lépp mbindum arab la. ñaari xeet la ci xeetu mbindi arab yi. bi mbindum waa Maroc la xaw ma waa Maroc bi mbindum waa Makka loolu rek moo leen wutale. bu ko defee morom projet bi itam mooy Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér doxalin wi itam mooy maanaam niñ ko tëralee mooy di mool xasida yi ci ay diiwaan bu ci nekk la gën a bari 313 lañ ko tënk ci ay page nga xam ne yaakaar naa bi ma koy wañ naa ci fukki diiwaan ak benn yoo xam ne bu ci nekk 313 la yi ak ñaar yu nekk 314 ya ca des xaw a ëppanteeg yooyu. juróomeel ba mooy liñ ci liggéeyagun nisba mu xaq pourcentage bi ma ne xasida yi nag kenn mënu koo def pourcentage ndax xamee sut lépp nam toll te daa tasaaroo. léegi nag liñ ci mën a wax mooy daal maanaam am na luñ ci defaragun mooy lu tàmbalee benn ba ñaar fukk. loolu ñu defaragun nag tàmbalee benn ba ñaar fukk am na ay lim yu am solo yoo xam ne mën nañ ko caa génne. bokk na ca mooy ñaar fukki diiwaan la ñu amagun. ñaareel ba mooy xasida ya ca biir toll na ci junne xasida ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn muy 1086 page ya nga xam ne moo mbooleem ñaar fukki diiwaan ya mu ngi toll ci juróom-benn junne page ak ñetti téeméer ak fukk ak benn 6311 duf yi gën a gune itam mooy kii xam nga ñu koy tuddee ci français wala ci wolof mooy daal maanaam xaaj yi génn gun ñeenti yoon daal la génn gun ci gàttal ñeenti yoon la génn gun. bu njëkk ba niñ ko leeral rek juróom-ñaar la, ñaareel bi benn mooy bi sëñ Muntaxa njëkk a mool, ñetteel bi juróom-benn, ñeenteel bi juróom-benn ñuy waajal génne bi nga xam ne mooy juróomeel bi. murit itam war cee farlu lool ndax sëriñ bi nee na lu ngeen bind fekk maa ngi noy dinaa ko mool. am na ci mbokk moo xam ne bi ma ko waxee dane ma kon de murit yi maanaam dañ ko war ne loo mool itam danañ ko jënd. ndax sëriñ bi moom def ko ngir commerce waaye li tax mu def ko fi mu ne la mu cay séddale ak la mu cay denc ngir këru xasida gi mu def ci université bi ziyaare nañ ko bërki démb rek maanaam loola ëpp fuuf lim ci joxe pour ñu yaatal ko ci taalibe yi dane nañ ko def njëggu yomb yaatal ko ci taalibe yi ngir ñëpp mën cee barkeelu. waaye Cheikh Mountakha moom ku ko xam te lañ cay jëlee lépp dañ koy delloowaat ci la ñuy jëndewaat lañ koy moole ay fooy ak ay encre ak ay nangam-nangam
noonu rek la kon ñu war cee farlu itam te xam ne moom luy dox la sëñ bi moom lu mu weesu na ko te xasidaay sëñ bi ku ne la damay mool lépp moom xamal ne day dem rek waaw day dem rek waaye yal nañ ci mën a barkeelu ñun suñu kemtulaay kattan ba mën cee mool wala ñu jàppale ko moom mi koy mool def ci suñu ñaq ndax xasida yi nee na li muy liggéeyal sëriñ bi moom lii mooy lubb bi mooy yuqu gi waaw te yuqu mbir moom mooy la ci gën a am solo mooy la ci gën a am solo kon yàlla na ko yeggale ci barke ki muy liggéeyal Cheikh Xarim barke xasaay di te ànd kook ñun ñu yàgg cee jëriñu yàlla nañu yàgg jëriñu ci xasida yi yàgg ci am fajuk aajo yàgg ci am mboolem li ci sëñ bi dëxëñ rek ak lu ko ci yàlla defal wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci mois de décembre atum 2019 lañ jébbal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou loo bu njëkk projet Karamati Xatu Yadi di xasiday Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dañ koy bindaat loo bu njëkk boobu nga xam ne moom lañ jébbal Serigne bi juróom-benn diwaan moom moo ci nekk di li tàmbalee ci numéro 9 ba 14 ci alxamis dëppoog le 4 juin 2020 jébbalaat nañ Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñaareelu loo projet